رمضان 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 يا حبيبي. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله الأجمعين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور وأنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk jullit yi mbokk teel yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax ci bis bu tedd bi rawatina ci weer wu tedd bi ñu nekk muy shahru Ramadan ci ak rawatina tamit bis yu mujj yi nga xamante ne ñu ngi si jëm si te mooy guddi yu mujj ci weeru Ramadan incha allah. xam naa tey tamit ñu baax ñu ñëw tamit ñu àndaat yéen ci beneen tomb kon li nga xamante ni moom la ko waa seen bi baaxoo di ko defee te mooy Wassare Net yaa na ñoom ñi nga xam te ne noonu lañ ko baaxoo def yëpp weeru koor yu tàmbalee ba léegi chaque jour ñu ngi invité kenn ci borom kenn ci ndawi borom xam-xam ñu ngi leen ci invité di leen jox ci ay mawduu yu am solo pour ñu koy traité fii ci seen bi. tey tamit ñu invité woon ci ki nga xamante ni jàpp naa ne dañ ko wóolu kese rek waaye nekk na koo xamante ni tamit ku dëgër fit la waaye. jàpp naa ne mën naa gis na am xam-xam boobu noonu ba tax ñu wóolu ko ba évité ko noonu incha allah tey tamit ñu joxoon ko ci tomb bi naan zahiratu talaq mooy comme fase bi nga xamante ni maanaam noonu la tasaaroo yi nga xam ne ci réew mi dama nekk loo xamante ni mën a ñàkkal waaye nag njëkk ñu ñëw ci loolu dañoo séddale ci thème bi ñetti xaaj dañoo bëgg a ñëw xamale lan mooy at talaq ba noppi daal di xamale lan mooy talaq lughatan wa istilaahan ak naka la wàccee ci alxuraan ak tamit ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li ci borom xam-xam yi wax ak li nga xam ne moo la ci borom xam-xam yi wax incha allah ba noppi ñëw ci ni nga xamante ni noonu la tasaaroo ci réew mi tamit ba noppi tamit ñëw tamit ni nga xamee ni maanaam noonu la fasim sariya comme sariya naka la mën a taxawee ba nangu fase comme carrément ak tamit li des tamit dañ ko def ngir nasiha lay bëri kese la bu ñu taal may incha allah dinañ ko ci xaj ko bu baax a baax. bu ñëwee ci ak talaaq lughatan buñ ko waxee mooy comme bu ko waa arab bi waxee ni gis bu ñëwee ci salaax mooy comme bu ko waxee mooy ni ko sariya waxee bu dee ci ni ko arab waxee mooy comme misaal ma yeew sama gëlëm jékki-jékki rek yeewee ko bàyyi ko mu dem su ma ko yeewee bàyyi naa ko mu dem loolu la mooy ak talaaq mooy boyal ko bàyyi ko mu dem. bu dee istilaax bu dee sariya mooy comme xallul azmata al munaqida bayna zawjayn mooy nga dindi buum gi nga xamante ni maanaam moo nekkoon ci diggante ñaari dañ koy dencante yi mooy soxna ak borom këram buum ko tekkee loolu mooy istilaax sariya dégg incha allah. bu dee ni mu ñëwee ci alquran yàlla subhaanahu wa taala wax na ci ay yu bëri waaye dañ ciy doyaloo ci benn aay bi rek wala ñaari aay yi mooy at talaaqu marratayn bokk na ci aay yi subhaanahu wa taala di wax ci fase tamit yàlla subhaanahu wa taala moo ko daganal waaye bokk na ci li mu daganal ba noppi daal di ko sib kon nag ñëw na ci ñaari aay yooyu noonu at-talaaqu marratayn ak yaa ayyuhan nabi izaa talaqtum nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci wax mooy innama talaaq liman axasa bis-siyaaq ba tamit kullu talaaqin jaa'izun illaa talaaqul maqtuu'an incha allah ñaari ñëw na ci ñaari xadis yi bu fekkee ci ni nga xamante ne noonu la ko borom xam-xam yi xamalee nee nañ fase nekk na ci loo xamante ni loolu la si moom subhaanahu wa taala daganal ba noppi daal di ko sib moom waaye nag fase ci ni nga xamante ni maanaam moom la si moom subhaanahu wa taala daganal ba noppi sib ko yaakaar noonu la ko borom xam-xam waxee. bu ñu ñëwee ci njëlbeen gi maanaam comme ni nga xam ne fase noonu la kii ci sharia ak ni mu wuutee jamono gii ni ñu koy defee mooy fase ni ko borom xam-xam yi ni ko sharia ni ko borom xam-xam xamalee ci sharia mooy fase li tax mu yàlla si moom subhaanahu wa taala daganal ko dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk. ndax diggante ñaari way dencante dañuy dem ba ci biir diggante ba day dem ba ci biir ku tam te loolu li ko mën a saafara mooy fase waaye lu ko mën a saafara mooy teqale ko ku nekk delluwaat sa jàmm ndax day gis dañuy dem ba si yàgg ay leande am seen diggante ak loo xamante ni dana war naa defar seen diggante yàqu loolu da ci am loolu moo waral fase yàlla subhaanahu wa taala daganal nga xam day dem ba ci biir bu dee ba ci diggante ba bu amul rek ay rayante wala lenn mën ci am moom subhaanahu wa taala daganal waaye bu fekkee jamono gi ñu toll nii ni ñuy defee
ak ni ko bu njëkk ni daan defee dafa wuute loolu dafa wuute sharia loolu fas léegi ñi nga xamante ni noonu la tasaaroo ci réew mi dëgg la fas dafa war a am ci diggante ndax yàlla subhaanahu wa taala moo ko daganal waaye dañuy gis ne jamono gi fas gi tasaaroo na lool te lu ko tasaar lu koy sabab lenn kese la te mooy li ko sabab lenn kese la te mooy fas léegi mi nga xam ne moo am ci internet bi maanaam léegi defatuñ ko ci ni mu waree dëgg ndax léegi bu fekkee góor ñi ci internet lañu takkee gis nit rek jël nga xam ne sëy bi mën naa dem am ci diggante ñaari fan kese wala ñetti fan daal di tasaat bu fekkee góor ñi nag jigéen ñi tamit bëri na ci sëy yoo xam ne ñu ngi tas jigéen ñi di bàyyee ko beneen bi mooy li ñuy gis ci internet bi ñi koy defal seen moroom jigéen ñi te yàlla subhaanahu wa taala mooy xañ jox na kee xañ kële léegi nga xam ne yow mii mën ngaa takk soxna waaye léegi bi nga takkee yàlla suma soxna cible la nga xamante ni loolu la koy mënal kële léegi yow nag nga takk soxna ba noppi moom la mu gis internet bi kay defal ko diw yow mënoo ko defal loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy tas sëy léegi ni mu amee léegi bu ñu delloo ca mag ñi ñoom ñaan fas sëy dañ sëy léegi ko xam ne mën naa sëy ba dund ba yàlla suma soxna tax la ba daleen jeex nga xam ne soxnaam si moom soxna teqaloo ko di nga def léegi la ko waral ñoom bu njëkk ni ñaan takkee soxna ak léegi amut jigéen ñi njëkk yi ay internet yi dara xamuñ ci te léegi sëy léegi internet yi moo ko yàq moo tax incha allah léegi beneen bi ci toppaat mooy mag ña ñoom si mag ña la jëm ba tey ñoom buñ daan nga xam ne buñ daan denc soxna dañ daan dem jékki-jékki rek yebal seen benn doomu diw rek ne ko suba na nga dem sa kër bay diw yebal boole naa la moom doomam dafa nekk nangam diw nga boole ko te ngeen mën a denc soxna te buñ ñëwee sëy bu barke lañu am te sëy bu yàgg bu si yàlla na mu fase rek incha allah sëy bu baax lay nekk waaye jamono gi sëy léegi ñett fan ñeenti fan nga dégg ñuy tas na li ko waral mooy internet bi nga xamante ni maanaam moom la ñuy jëfandikoo loolu nag moo waral sëy yi léegi tas mu bëri gi ak jamono yi nga xam ne te dañuy war a xam ne nag suñu jamono gi ak jamono yi njëkk ya dañoo wute lool sax léegi internet bi dafa bëri ba noppi yàqu-yàqu gën a bëri ba noppi lu bon li gën ci bëri nga xam ne jigéen ku nekk léegi nga xam ne sa jigéen ñi léegi sax sëy defatuñ ko seen bopp yi nga xam ne ku ci nekk rek li mu gën a bëgg mooy siiw ci àddina bi siiw ci internet bi ba ay awaram yëpp di feeñ ci biti loolu lañ ci gën a bëgg te loolu moo waral léegi nit ñi takkatuñ te léegi moo tax nga gis koo xam te takk ba noppi sax góor ñi di am na ci loo xam dañuy takk ba noppi sax daal di fasuwaat loolu bokk na ci loolu noonu ñuy jaaw ñuy doxal léegi insha allah beneen tomb bi ci toppaat mooy di nasiha ci laabire ci li nga xamante ni maanaam fas yi li nga xam ne mënta ñàkk waaye sooy dem ba koy def nga am na anam bi nga xamante ni maanaam moom lañ ko mën a defee te yàlla si borom subhanahu wa taala boo demee ci saar boobu naan suur talaq te tereet na fa yoon waa nga xamante ni maanaam nekk lañ fa war a mën a fase soxna ak booy dem ba fase soxna ak ni nga ko war a defee lépp insha allah bu njëkk bi ñu ko tàmbale mooy saar bi yàlla subhanahu wa taala li muy wàcce yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne ko waxalal say gaade ne leen bu ñu dem bay fase nañu fase nii mooy yaa ayyuhan nabiyyu izaa talaqtum nisaa li iddatihinna fahsina wattaqullaha rabbakum laa taxrujna min buyutihinna wa laa yaxrujna illaa an yaatina bi faahishatin mubayyina nee na bu ñu demee bay fase nañuy fase nii te bu ñuy fase dafa am ci ñeent ñoo xamante ni juróomi nit ni ñuy mën a fase juróomi nit la kenn ki nag dañuy mën a fase koo xam ne duñ ko laaj koo xam ne bala ñu ko mën a fase dañ koy laaj boo xam ne lii day yàlla si moom bu dee ci moom kenn du ko mën a fase keneen ki nag ñeent ñi nag moom dañuy ne fase te duñu laaj dara mooy ki nga xamante ni xale bu ndaw boo xam ne yaakaar nañ mënagul gis mbërëg kooku wala mënagul gis régal kooku noonu boo koy fase mën ngaa jékki-jékki rek fase ko ak ki nga xamante ne maanaam dafa dem bu mënatul gis mbërëg kooku tamit boo koy fase tamit nay def ay jékki fase ko ak ki nga xam ne dafa ëmb ak ki nga xamante ni maanaam ki nga xam ne dafa ëmb ak ki nga xam ne takk nga ko waaye jotagoo siq ak moom kooku tamit boo koy fase dangay jékkee fase ko waaye ki nga xam ne moom lañuy laaj mooy ki nga xamante ni dafa yor régal kooku bala nga ko fase da nga ko laaj ba noppi ne ko diw ndax yor nga nangam mun la déedéet def nga nangam nga ne ko déedéet nga ne ko kon fase naa la bu dee da nga doyal ci moom waaye nag beneen tamit beneen fase nañ leen téye seen kër yi bu leen génnee seen kër yi li fekk tàmbali ku ñoo def leen ci kër gi loo xam ne da leen a xatal lu ci mel dañoo tàmbalee cokkaas meer bi wala dañoo commencé cokkaas paabe yooyu noonu bu fekk loolu amut mënoo leen génne kër gi da nga leen téye ci kër gi ba seen yoon dëgg jeex ndax yàlla subhaanahu wa taala muy wax ci aaya bi naan la'alla yuhdisu ba'da zaalika amran amaana mu defaraat diggante bi loolu moo tax ñaan jigéen ñi bu ñu xam ne bu ngeen génnee kër gi nañ leen bàyyi ci kër gi incha allah li fekk nag defuñu noonu waaye nag képp koo xam ne da ngaa fase sa soxna rek jékki-jékki rek génnee ko kër gi
bàyyi ko mu dem kooku defoo li yàlla subhanahu wa taala digle ndax sale ndax laana yud sa mooy tax laan إذا درب مثلا اللي فرصة لو دخل ربك لا تخرج بينه ولا يخرج لا يأتي نفحة من وتلك حدود الله ومن يتعالى حدود الله loolu képp koo xam ne nga jëlgati yàlla xudud limite yàlla subhanahu wa taala beneen bi ci topp mooy bu ñu leen fase bu nopp nañ leen tee seeni kër gi mooy askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna tudayyiquna ilayhin loolu mooy bu ñu leen fase ba noppi nañ leen tee seeni kër gi di leen dundal di leen dëkkal jigéen ki soo ko fase ba noppi da nga kaa war a tee si sa kër gi di ko dundal dëkkal ko ba mu mat ba mu gis ñett xedd yëpp ba mu gis ñett régal yëpp da nga ko ci war a téye bu dee da nga ko téye premièrement bi yaa ko war a dundal dëkkal ko ñaareel bi yaa ko war a dundal dëkkal ko bu dee ñetteel bi li fekkee li Maalik wax mooy da nga koy dëkkal kese waaye doo ko dundal waaye li fekkee Xanifa wax mooy dëkkal ak dundal ñoo mën a ànd kon ñoom ñaar kon kooku saay sooy dem ba koy dundal da ngaa war a dundal dëkkal ko loolu la Xanifa wax bu fekkee Maalik bi wax mooy da ngay dëkkal rek waaye ñaari da nga koy dundal dëkkal ko benn bi da nga koy dundal kese waaye da nga koy dëkkal kese waaye doo ko dundal loolu la kii wax incha allah bu fekkee ki nga xamante ni maanaam moo ëmb nag kooku su fekkee da nga ko fase kooku da nga koy dundal dëkkal ko ndax parce que la ca biir sa doom la da nga kaa war a dundal yaa ko war a dundal su dee ba juddu tamit da nga kaa war a dundal di ko jox di fay bu seetee ba dund nag da ngay fay soxna si pour mu nàmpal ko ndax yéen ñaar seen sëy jeex na nàmpal kese la seqate yow moo jur doom ji waaye nàmpal la seqate yow kooku boo paree da nga kaa war a maanaam di ko fay pour mu dundal doom ci su dee ba nga xamante ni nekk yéen ñaar dëppwu leen ci fay comme ni diw laa bëgg lii laa bëgg nga fay ko lii laa bëgg bu la neexee sañ ngaa xoolaat keneen koo xamante ni doy na la soom baax na te yaakaar nga ko am nga yaakaar ci moom mu daal di la maanaam nàmpal sa doom yi pour nga fay ko incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax baax loolu laa ci indi woon li nga xamante ni maanaam moo nekk tom bi tamit xam naa nag ñu ngi jégalu bu baax a baax tamit ci suñu ñàkk mën a wax rek ñu jiitu bu baax a baax xam naa nag ñu ngi ñaan lépp loo xamante ni wax nañ ko fi tamit jàll bu jubee rek ñu xam ne ci ndimbalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala su dëngee nag ñu xam ne ci jëmm ji nga xam ne moo ko taxaw woon la ak ñàkk mën a wax ak ñàkk matadam kese moo ko war a incha allah te tamit di tuubaat bu baax a baax tamit ci temps bi nga xam ne jël nañ ko incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh رمضان رمضان رمضان